الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله gannaaw bi ma sakkoo ndigal ci kilifa gi alxaaji Abdul Asiis Si nee na gannaaw bi mu sakkoo ndigal ci kilifa gi muy Cheikh Abdul Qadir al Makki muy Cheikh Abdul Qadir al Makki ayyadahu llahu wa nasarahu wa ammara sëñ bi ne yàlla na ko yàlla dëgëral dimbale ko wa jamaa fihi ma tafarraqa fi salafihi salihi min alilmi walamali walwilayati walirshad sëñ bi ne mbooleem yiw yi nga xam ne yàlla da koo séddale ci doomu aadama yi mu def xam-xam ak jëfee ak maandu ak njub yépp yàlla na ko yàlla dajale ci jëmmam ji moom Seydi Abdul Qadir wa manafia almuslimina ajmaina fi mashariqi al ardi wa magharibiha sëñ bi ne mbooleem yiw yi nga xam ne njëriñi jullit yi la yàlla na ko yàlla dajale ci jëmm ji moo xam ñi dëkke penku la wala sow wala bëj gànnaar wala bëj saalu wa jaalahu min ibadihi alladina taxya bi xayatihim alshariatu almuhammadiya wa sunnatu nabawiya sëñ bi ne yàlla na ko yàlla boole ci jëmm yi nga xam ne seenug nekk wala seenug yëngu sharia dana ci dundee ak sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ñaan gi ma ñaan nag moo di maqaamu jullit sëñ bi ne ñaan gi mu ñaan nag mooy maqaamam jullit waaye mi ngi ànd ak lal ko yaakaar ju rëy ju dëgër ak njortu lu rafet ci yàlla ne lii ma ñaan yàlla def na ko yàlla na ko jëme kanam nee na waaye mi ngi ànd ak njortu lu rafet nag ak wóolu te gu mat sëkk ne lii mu ñaan ci sang bi yàlla def na ko ba noppi insha allahu dafa fekk nag nit lu mu bokk jox ko ci cëram du wàññi dara nee na dafa fekk nag nit lu mu bokk jox ko ci cëram du wàññi dara waaye su ngeen gisee ma taamu bés bii waaye nee na su ngeen bi gisee dikku tuubaam tey mu taamu ci bisub ajjuma bii li ma ci bëggoon yàlla defal na ma ko ndax fa tabarakallahu ahsanul xaaliqina ñëpp a ngi fi daje nee na li mu ci bëggoon yàlla defal na ko ko te mooy fa tabarakallahu ñëw fekk bokki jullit yépp daje ci jumaa ji laa jaalahu llahu axira ahdin baynana kon nag sëriñ bi nee na dikk gii mu fi dikk fekk gii mu leen fi fekk mu dik daje yàlla bu ko yàlla def muy mujjug daje ci àdduna xam ngeen na tey ku dem dana ne ñun day gis nañu Abdul Aziz ca Touba mu topp ci gannaaw Cheikh Abdul Qadir julli moo ko li xaamal sax xam ngeen ne tey goxi Sénégal yépp tey balaa jant so ñépp daañ jéggandoo ni Seydi Abdul Aziz Si mu Tiwaawoon day tey ma nga julli ca gannaaw Sëriñ Abdul Qadir moo ko li xaamal sax xaw ma nag dana am nu mu neex wala ñu mu neexul nee na xamul sax xamul nag ñu may ñu déglu leen jëf jërë ngeen jëf ngeen dégloo tuuti ngeen déglu tuuti nee na nag xamul nag jëf ji dana mucc ci li nga xam ne lii jënn jëf ju baax musu cee mucc te mooy neex ñu baax ñi naqari ñeneen xaw ma dana neex nit ñi wala du leen neex nee na xamul day dana neex nit ñi wala du leen neex waaye aalamu ilma alyaqini waaye nee na xam na ci xam-xam bu wér péng ni anna cheikh alxadima kontaan na ci naka maam borom Tuuba mi jëwriñu sallallahu alayhi wa sallam tey kontaan na ci gii julli tey ña ca barzax te bëgg lu baax kontaan nañu nee na ña ca barzax te it te yàlla bëgg loo leen lu baax kontaan nañ ci lii ku dis gor di jullit kontaan na ci nee na ku dis gor di jullit itam kay tey kontaan nga ci lii ma bëgg li yahlika man halaka an bayyina wa yaxya man sëriñ bi ne def na ko nag ba noppi wéer ko ca aaya ja li yahlika man halaka an bayyina wa yaxya man hayya an bayyina ku nar a baax dana la dollik mbaax ba nga am lu baax waaye ku nar a safaanoog loolu it daañ la joxob safaan ba nga dajeg safaan li ma koy dëggale nee na lim koy dëggale
wax ji sax warul woon gudd waaye dama bëgg lu leer. nee na wax ji sax warul woon gudd waaye dafa bëgg lu leer ci sunuy bopp. ba defe nañu dañ ci. nee na ba. defe naa ne. nee na ba defe na ni. dañ ci. dañ ci. foog nañ ne. foog nañ ni. dañ ci. dañ ci. dafa am benn at. nee na dafa am benn at. ma ñëw fii ci Touba mooy sama ziyaara al uula. nee na mu ñëw fii ci Touba mooy ziyaaraam bu jëkk ci Touba. kan la fi fekk dalika al waqt. booba waxtu kan la fi fekk. al cheikh Mouhamed al Moustapha radiyallahu mu anhu. ngi fi fekk cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké radiyallahu anhu. ci Daarul Quddus. ci këram gii ci gox bii ñuy wax Daarul Quddus. booba benn tabax rek fi nekk ci biti. booba Daarul Quddus benn tabax rek ka fi nekk. biir kër ga yépp ay kaskaare. nee na biir kër ga yépp ay kaskaare la woon. booba Serigne Cheikh mi ngi tindoo di. nee na booba Serigne Cheikh Mbacké radiyallahu anhu ma ngi ca dëkk bu ñuy wax tindoo di. mu doo boole mag ak Arif Lo. nee na booba Serigne Moustapha boole koog jëmm ji ñuy wax Arif Lo. muy chauffeur ba. booba Arif Lo mooy conduire oto ba. boole mag Kase. boole koog it jëmm ji ñuy wax Kase. boole maag alxaaji surang najaay la ci ñun. boole koog nijaayam ji ñuy wax alxaaji surang. maa ngi ànd ak Samba Seck. boobu mi ngi ànd ak góor gu ñuy wax Samba Seck. ak Maali Gay Mbend. ak Maali Gay Mbend ca Ndar. ba ñu defee loolu ba dellu si. nee na ba ñu demee tindoo di ba dellu si. ma taggu sëriñ bi pour dem. mu taggu Serigne Moustapha nag pour dellu. mu ne ma na nga jaar ndaam ziyaara sa baay Abdourahman Lo. mu ne ko danaa la yewi waaye na nga jaar ndaam ziyaara sa baay Abdourahman Lo. maa ngi ko fekk mu sol xaftaan boobu piis yi ñu daan wax kotanaat. nee na ba mu demee ndaam ma nga fekk góor ga sool xaftaan boo xam ni piis ba lañ daan wax kotonaat. mu ne ma man maa ngi bokkeek sa baay ca Njoosi. góor gi Abdourahman Lo ne ko si yow day maa ngi bokkeek sa baay Seydil Hadji Malick ca dëkk bu ñu wax Njoosi. dama bëgg ngeen déglu bu baax. nee na dafa bëgg nag lii muy wax mu ngi ñaan ñu déglu ko bu baax. ndax xam naa ne seen yoon nekku ci. ndax nee na xam na ni seen yoon new ci li muy wax. lu ciy seen yoon. nee na lu ciy seen yoon. bëgg ñu mucc rek a tax ma di ko nee na waxtaane. bëgg ñu mucc rek a tax muy wax lii. mu ne ma na nga dem ca sa baay Cheikh Anta radiyallahu anil jamii ci Dar Salaam. mu ne ko na nga dem Daaru Salaam it ci sa baay Cheikh Anta Mbacké radiyallahu anhu. bañ ca jógee. nee na ba mu defee yooyu yépp ba jóge ca. ma jaar njaareem. mu jaar njaareem. di ñibbi. di ñibbi. fekk fa benn commandant. fekk fa benn commandant de cercle. boo xam ne yoon wi jaaxal na ko lool. boo xam ne commandant ba daal tubaab dañuy dañ kumpa yoonu sëriñ bii ci Touba daal jaaxal ko. dama fàtte tur wa waaye du ñàkk ma fàttaliku. nee na moom takkoon na turu commandant ba sax ci boppam. bu ñuy wax négrier. nee na négrier la tudd. ndeke bind na ca Ndar. ndeke commandant boobu def na rapport yónnee ko Ndar ca gouverneur Sénégal. boobu lu ñuy wax bureau politique am na. booba Ndar lu fa yëngu ci diine service bañ ko dénk moom lañ tuddee woon bureau politique. yëf yi yëngu lool ba ñu wooma Ndar. buri ba yëngu daal ak demam Touba daal ba tubaab yi woo ko Ndar. ba may dem maag Cerno Saïdou Nour radiyallahu anhu ñaan. ba muy wuy ji Ndar mu ngi ànd ak Baye Saïdou Nour Taal yal na yàlla dolli leeram. ba ñu duggee. ba ñu duggee ca gouvernance. chef de bureau politique toog. chef de bureau politique toog. taabal dox sama digganteeg. taabal dox seen diggante ñoom ñaar. sama kilifa Cerno Saïdou Nour toog. Cerno Saïdou Nour Taal kilifaam toog. mu ne ma dañu wax ne demoon nga Touba. chef de bureau politique bi ne ko waaw ñoo la ko wooke de ndax dañu dégg ni demoon nga Touba. mu ne ko waaw. mu ne ko waaw demoon naa fa de. mu ne ma lan nga fa doon wuti. mu ne ko loo fa doon wuti. ma ne ko ndax su labbe ba jóge woon Ndakaaru dugg ak labbe bi ci Ndar ci église bi daa leen laaj lan lañ doon wax. sëriñ bi nii tubaab bi mu yow ndax labbe ba ca Dakar bu ñëwoon dugg labbe bi ngeen dénk église bii ci Ndar ñu déy seen ndey génn ndax yow am nga audace itam ci labbe Ndar bii naan ko lu la labbe Ndakaaru bi doon wax si. mu ne ma jàkk ba mu yàgg mu ne déedéet. tubaab ba ne ko jàkk ba yàgg mu ne ko déedéet. mu ne ma dégg naa it jox na la xaalis. mu ne ko dégg naa it ba nga demee Serigne Moustapha jox na la xaalis. ma ne ko xaalis du dara waaye li ma jox moo ma gën moo la gën. mu ne ko xaalis du dara waaye jox na ma loo xam ne moo ma gën man mii gën la yow mii. ndax boobu sëriñ bi jox na ma kaamil. ndax nee na boobu sëriñ bi da ko jox kaamilu alquran. bi daan wax bi nga xamee ne alquran xew na ñu di ko wax jimbilang. nee na kaamil ba dongoy daara yee ko daan tuddee jimbilang booba kaamil bu mel noonu la ko sëriñ Moustapha Mbacké jox. ma ne ko jox na ma loo xam ne ci la amee fitu nga toog fii di représentant gouverneur
di wax lu dul dëgg ma di ko dajji sànni ci àll sëriñ bi ne tubaab ba li tax ma ne la mu la jox moo la gën ma loolee moo ma may fitu nga nekk toogal fi gouverneur di chef de bureau politique ma toog ak yow nii ngay wax te soo waxee lu dul dëgg ma dajji sànni ca àll ba loolee mu ma jox moo ma may audace bii. ma ne ko lii na yem tey. ne ko nag bul ma ko wéyke dina yem tey. loolu yi. nee na loolu yi. dikk gi ma dikk fii. dikk gii mu dikk fii tey. dama ko teg al ayat al qur'aniya. da koo teg ci aayay al qur'an yu ni wet. ak ahadis nabawiya. ak hadis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu wér. ak ahadis qudsiya. ak nee na hadisul qudsi yi yàlla wax ak nun te du al qur'an. al qur'an ji. nee na al qur'an ci mu ko teg. yàlla wax ne. yàlla wax ni. wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arhama inna allaha kaana alaykum raqiba. yéen a jàng ne ragal leen yàlla ragal leen buur bi nga xam ne bii moo dogalu bokk ci yéen te di leen ko laaj ëllëg ngeen koy laajante nee na yàlla wax loolu nee na inna allaha kaana alaykum raqiban yàlla mooy sentinelle bi nga xam ne du dandu dara du ko réer te mu ngi leen rëg a topp ci yéen. yàlla nee na. yàlla nee na it. fattaqu llaha wa aslihu zaata baynikum door ca teg atiu allaha wa rasulahu ay nag mu andi charte ne in kuntum muminin. nee na yàlla waxaat ak nun feneen ni ragal leen yàlla ngeen yéwénal seen diggante moo xam ñaari bokki deret lañ wala bokki jullit yéwénal leen seen diggante ba noppi door caa teg ni ngeen topp nag ndigalal yàlla lu jóge ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama waaye nag yàlla indi ca sart ne ñi may digal loolu kat na fekk nekk nañ ci jullit yu gëm ci lu nëbbu ak lu feeñ lu yàgg ak lu metteeg lépp. ña yàlla teg ca ñooñe melal leen ay melo ni ku li meloo yaa di jullit ci man yàlla nañ ci yàlla bo nee na kon jullit ya melowoo noonu ba yàlla ne melo yii ku ko mel yaa di jullit fi man yàlla na nu melal noonee. haataani l ayataani. nee na ñaari aaya yii mu fi wax daal ci la teg dikkam ji fii. hadisul qudsi may bëgg a wax ak nabawi. hadisul qudsi yi nag yim ci teg mooy li yàlla wax ak nun te du alquran. léppit dafa aju ci jokk bokk. léppit ci jokk bokk la aju. nee nañu lamma xalaqa allahu rahima. nee nañ ba nga xamee ne yàlla dafa bind ak bokk. wa arada inzalaha. namu koo wàcce. wala namu ko wàccam. wala namu ko wàccam wala namu koo wàcce. bokk dafa jooy. bokk dafa jooy. ñu ne ko lu lay jooyloo. yàlla ne bokk lu lay jooyloo nii. mu ne xawfal xati'at. mu ne ko dama ragal boo ma wàccee ci kaw suuf ñu dog ma. yàlla ne ko. yàlla ne bokk. ama tardayna an asila man wasalaki ila yawmi alqiyamati wa aqta'a man qata'aki ila yawmi alqiyamati fa qalat arrahimu bale ya rasul ya rabbal alamin fa qala laha arrabu subhanahu wa taala falaki dhalika ya rahimu inzili. ba nga xamee ne bokk dafa jooy ñu ne ko loo jooy mu ne ragal ñu dog ma yàlla ne ko waaw moo ndax doo kontaan moo du dal sam xel moo ndax du la doy sëkk bu ma la wàccee ëllëg jaam bu la dog ma dog ko ba yowmal qiyaam jaam bu la jokk ma jokk ko ci sama yiw ak jokk ko ci diggante mi bokkam ba yowmal qiyaam bokk ne ah kay yàlla ne ko wàccal am nga loolu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne silu arhamakum walaw bi salaami. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak nun ci hadisu nabawi mu ne nu jokk leen seenu bokk rafetal leen ko doonte sa mbokk doo ko mënal dara sax waaye nga ne ko asalaamaaleykum bu teey te neex mu ne waaleykum salaam. nees di jokke bokk. sëriñ bi ne jokk ak bokk nan lañ koy defee. bind leetar dana ci am ndax bu yàggul bind na sëriñ bi leetar bind na ma leetar. nee na bind leetar mën na koo def mu ngaan si ñëwee ndax moom mii bind na sëriñ Abdul Qadir leetar bu yàggul moom it bind na ko leetar. ndaw ñëw na fi barki démb di may sa sekk ndaw it bàyyi ko na ci moom jëm ci. nee na bu leetar leneen mën na koo gën a jàppandi mooy ndaw ndax ndaw jóge na fi moom mii muy alxaaji may sa sekk ca Thiès ñëw ci sëriñ bi jógewaat ci sëriñ bi ñëw ci sëriñ Abdul Aziz. sëriñ Moustapha ñëw penkante keroog ca gàmmu ko. nee na sëriñ Moustapha doomu sëriñ Abdul Qadir ji moom la yebaloon gàmmu Tiwaawoon sëriñ baa ngi ko tegoon fi wetam bi muy wax ak Madun Fall. ndax dëkk bi dëkkub jullit la wala déet. sëriñ bi ne mooy Touba mu ngi laaj mu Touba dëkkub jullit la wala déet.
ku ma ci gën yey kon nee na kon ku ko ci gën a yey doonte le sama njullit rafetul nee na doonte le moom nee na ak njullitam rafetul it am na fi wàll ku ma fi gën a bokk nee na ku ko fi gën a bokk ci ñaari wàll ci ñaari wàll ci wàllu ndey mu di wàllu ndey ak wàllu baay ak wàllu baay Seydil Hadji Malick soxna Safiya Ñang Seydi El Hadji Malick ba mu génnee adduna nee na Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu ba mu génnee adduna bokk na ci tarikaam bokk na ci li mu bàyyi gannaaw benn manto bu wert bu rafet benn manto bu wert bu rafet boo xam ne Baye Cheikh Thioro radiyallahu anhu manto boo xam ne maam Cheikh Thioro Mbacké radiyallahu anhu ndax ñoom seen waju ndax ñoom ñoo war a jox Seydi El Hadji Malick sagaru njaam ndax ñoom maam Cheikh Thioro ñoo war a jox maam El Hadji Malick sagaru njaam déet képp ku bàyyi ko ci maam Maaram Mbacké képp ku bàyyi ko ci maam Maaram Mbacké rek yaay sangu Seydi El bàyyi Hadji ko Malick ci maam Balla Aysa bàyyi ko ci maam Balla Aysa Mbacké bàyyi ko ci maam Mor Anta Sali bàyyi ko ci maam Mor Anta Sali Mbacké Ibrahima Farimata ba ci maam Ibrahima Farimata Amadou Farimata ba ci maam Ahmadou Farimata ak fu la soob ak fu la soob rek ci googu càllal mu ne ko lii sama sagaru bàyyi la mu waroon jox sa bàyyi maa la ko jox Baye Cheikh Thioro ne ko lii sama sagari bàyyi yu mu war a joxoon sa bàyyi la maa la ko jox ma di leen xamal nag maarifatul asbaabi muinatun ala taawil sëriñ bi ne kon munu xamal ne xamal nit ñi li xew li ko sabab dana dimbale taawilkat yi ñëw naa di ziyaara si sama wajur sama kilifa bi fi nekk mu di Cheikh al Xadim ibnu Muhammad Habibillahi xadimillah abdillahi wa xadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi shariati wa sunnati nee na ñëw na tey di ziyaara si baayam soppeem góor googu la ñuy ko wax jawriñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama doomu góor gu ñuy wax Seydi Habiballah mi nga xam ne mooy borom bi nee na sëñ bi ne dafa ñëw tey jokk si ko te góor googale moo doon kuutaayu rasulullahi ci sariya ak sunna ñëw di ziyaara si tey ki nga xam ne moo fi nekk di xalifaam yal na ko fi yàlla saxal sëriñ bi ne mu ñëw fi nag tey ci teewaayu jëmm ji di xalifaam yal na ko yàlla dëgëral muy sëriñ Abdul Qadir Mbacké di jokkit bokk gi dox sama diggante ak moom ak yéen ñëpp nee na nag muy jokk bokk gu dox digganteem ak Seydi Abdul Qadir ak yéen mboolem jullit yi fi teew tey su ma taxawee ci buntam taxaw naa ci buntu ñëpp su ma duggee ci néegam dugg naa ci néegu ñëpp wa aatul buyuuta min abwaabiha nee na li tax nag waxtu wi xat moo waral mu dem jubal ci kër sëriñ Abdul Qadir xam ne sëriñ Abdul Qadir mii daal maqaam bi mu fi toogee su ma duggee ci bunt taxawee ci buntam taxaw naa ci buntam ñëpp su ma duggee néegam dugg naa ci buntu ñëpp comme xat na nag mu jëfandikoo la alquran waxoon wa aatul buyuuta min abwaabiha boo bëggee dugg ci néeg te dugg ci rafet sa mbubb du xotteeku jaaral ci buntu ba gannaaw bi loolu maa ngi ziyaara sëriñ Saalih ak sëriñ Shuayb ak sëriñ Murtada nee na gannaaw loolu mu ngi ziyaara Baye Saalih Mbacké Baye Cheikh Murtada Mbacké Baye Cheikh Shuaybu Mbacké ak suñu njaboot gi topp ci ñoom ak nag njabootam gi nga xam ne ñoo topp ci kilifa yooyu zukuran wa inaasan sigaaran wa kibaaran moo xam seeni mag lañ wala seeni ndaw wala seeni jigéen wala seeni góor di ziyaara mboolem mbokki mbusoobe ak afe mi ngi ziyaara mboolem mbokki mbusoobe yeeg aafe mbooloom ñëpp rek mbooloo mi yëpp sax mbooloom jullit yëpp ziyaaratan boo xam ne maa ngi ciy yaakaar yoolu yàlla na ko ci yàlla def ziyaara boo xam ne mu ngi ciy yaakaar nag payag yàlla na ko ci yàlla def yoon wii nee na yoon wii seytaane ku bari solo la seytaane bari na solo lool ku mën a yàq la ku mën a yàq jëf ju baax la bëggul lu baax bëggul lu baax waaye yal na ko yàlla falan ba mu bañ ci doon tax waaye yàlla ko yàlla falan ba mu sori sama yoon wii ma ñëw Tuubaa tey seytaane bañ cee doon dara yal na nekk amalan xaalisan mashkuran mardiyan inda allah yal na jëf joo xam ne day sell fa yàlla gërëm jëf ji nee na yàlla sant jëf ji fa moom taxya bihi rahimu nee na muy ziyaara boo xam ne bokk gi mën na cee dunde wal arwaaxu tahira nee na ak ruux yu sell yi dund ak yi ca bar sax yal na ko yàlla def ziyaaratan mubarakatan mardiya inda yal na ko yàlla def ziyaara bu mu gërëm te barkeel ko fa moom yàlla def ko ziyaarata ziyadatin wa taharatin wa kafaara yal na ko yàlla def ziyaara dolleeku ak laab fa sunu borom gannaaw bi itam nee na gannaaw bi itam
xam ngeen ne Thierno Mountakha Tahal bu Cheikh bu Thierno Mountakha bu Cheikh El Hadj Omar di xalifaam ñëwoon na. nee na Thierno Mountakha Tall xalifa njabootu maam Cheikh Omar radiyallahu anhu ñëwoon na ca dëj bu bees la. li ñuy wax ne mat na tabaski mën nam tudd. li ñuy wax ni diw de mat na tabaski mat na tudd. boole woon naa koog seeni doom seen doom muy Hadj Malick. boole woon na koog seen doom di taaw moom mii muy alxaaji Malick Maodo si. ci kaw ngant lu ma daloon. ci kaw nag ngant ko daloon moo taxoon mu yeble. waaye du tere lu ma mën a di. moo tax nag mu jaaju du tere lu mu mën a di. yàlla na bu mu yem fii. yàlla bu mu yem fii. amiin ki fi jógee. nee na kii fi jóge. ma ñëw fi. mu ñëw fi. ki fi toog. yàlla na yàgg. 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 ma ñëw nuyu si ko. mu ñëw nuyu si ko. nuyu leen. yeesal bokk gi. ak kóllëre gi. daje feeg bokki taalube yi. ak xarit yi. ma gis leen. ñu gis ma. ñu gis ko. ñu yeesal suñu bokk. gannaaw loolu nag. yéen bokki taalube yi ngeen baal ma dénk leen. yéen bokki taalube yi ngeen baal ko mu dénk leen. waaye dénkaane ba ca jëkk mooy bi yàlla wax ne moo ko dénkaane. waaye nee na dénkaane nag bi ci jëkk mooy bi yàlla ne maa ko dénkaane. ak li mu yoonal te sëriñ bi di ko faral di wax toujours. ak li mu yoonal te sëriñ bi di ko faral di wax fu mu toll. wala boog ñu di ma nettali ay waxam. wala boog ñu di ko nettali waxi sëriñ ba mu di ci dégg jooju wax. ma dégg mu dëppoog li nga xam ne moom la ku baax ki daan digle. mu dégg nag waxam jooju dëppoog ji nga xam ne ku baax ka loolu la daan digle. bay sëriñ Tuuba waxul lu dul lu yàlla wax. maam borom Tuuba waxul lu mooy li yàlla wax. deful lu dul li yàlla wax. deful lu mooy li yàlla wax. ak rasulullahi. te nëbbuwul woon mi ngi ne woon feng ci bitti. te it nëbbuwul woon daf ne woon fang ci bitti. nit bu jëfee nga gis. wax nga dégg. bind bàyyi. lu des. nag. ndax loolu Baye Serigne Touba deful. ndax maam borom Touba deful loolu. aha kay. def na ko wala déet. def na ko kay aha kay. waaw. amaama naa ñu di ko gis. nee na ci sunu kanam la ko defee ñun ñëpp ñu teg ci bët. muy wax ñuy dégg. muy bind bàyyi fi. mu bind bàyyi fi. kon kay. ruuj nga ba noppi. takk say néeg. yóbbu sa jumtuwaay. ak saw jiw. ngoon jot. nga ne fere yi dañ dem te wëri tool ba. dem ba guddee. ñu dem ba guddee. ñu ne nañ samkaat reer. la fa nekkoon ñu togg ko. bët ne dëwu sëb bi. ci guddi gi. te jiwu nekk fii. sari nekk nii. larmet nekk nii. konko nekk nii. tool bi set na. dañuy xëy dellu kër ga wala dañuy continuer ji. dañuy dellu kër ga yi nelaw wala ñu daal di song rek ruujeef gi. defe naa dañu war a ji. xanaa dañu war a ji rek. kon nag ji rek a des. kon jiyee des léegi. am ñaaxante. waaye dara nekku fi lu dee fi tàmbaleeti. nekku fi. mag ñi. nee na mag ña. ñoo ruuj àll bi ba mu set. ñu lokkat ba mu set. sébb yi. taal sébb yëpp. ba lépp di doom. ba lépp di doom. soo sànnee sa gopp. benn buut du ko dogale. benn buutu ëkk du dogale sa gopp. yamuñu ca. ñu xët ca sàq ma. bojj ba mu set. def ko jiwu. faru. mu taw. mu sax. ñu bay. bayaat. suqi. wattu picc jot. ñu di ko topp. ba dugub yi ñor. ñu góob. lippi. jaag. rabb sax. dugal ca. dëgg ba mu set. ba mu mokk lool. ñu jànk. teg ca. xet jot. ñu wàlli. ñu yett sax mi wàlli. yóbbu ca bojj ba. bojjukaay ba. bojj ba mu set. yóbbu ca wala ndoowa. wal ba mu defar ba mu baax. sebet ko. wicci ko. mooñ. sunguf fale. sanqal fale. wóor fale. rayub gàtt. togg ba mu ñor. yax boo yëkkati. rek. yàpp woo wadd. giirub meew. dem toog ca taatu garab. ci paaka wuti. moo kon nag nun lu ñuy def lu may lekk rek te paaka bañ a génn.
ngeen góorgóorlu bu baax. nee na nu bokk góorgóorlu bu baax. ngeen dimbale sëriñ bi. ñu dimbale sëriñ bi. dimbale leen sëriñ bi. dimbale leen sëriñ bi. dimbale leen sëriñ bi. dimbale leen sëriñ bi. ci lii mu nekk. ci lii mu nekk. te bàyyam bàyyi ko fi. te bàyyam